sëñ bi maa ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay ziar. tur bi naka la. man Mbaye Sow laa tudd. Mbaye Sow lan nga ci seex mi nga xam ne moo ñàkk bakkanam. sama doom bàjjan la. d'accord ndax jot nga fekkee mbir yi. waaw boobu nag jotuma koo fekkee parce que daf fekkoon ma génn après si la ñu wootee am ku ñu woo kooku nag nangu maa wax dara daa ñëw mu ne ma seen kër am na lu fa xew ma ne ko lan moo fa xew mu ne ma nañ dem ba egg ma ne ko wax ma rek mu ne ma nañ dem ba egg si laa ñëwee li ma yoroon teg ko sama néeg si laa ñëw ba fii nii ñu ne ma Cheikh Mbaye dañ koo jam ba mu dee man leen loolu mënul nekk Cheikh deewul si loolu laa yem. ndax jot nga gis seex wala jotoo ko gis. waaw si guddi gi fi laa ko fekk nee ko Cheikh sama yaay bu ñëwee nee ko ñëw naa fi mu ne ma waaw bu ñëwee dinaa ko wax moo boobu la mu mujjee wax waaw. ndax ki nga xamante ne nii moo faat sa rakk jooju jot ngeen xamante yéen ñaar. xamante nañ bu baax ñun ñooy ànd xam naa ko bu baax a baax te kooku wax dëgg fa yàlla nekkewul si koñ bi lu dul jéem a jaay ay doole ak yooyu noonu jaay doole la mën man a moom ñoo doon ànd guddeeg bëccëg def nañ nag man musuma sekk ak moom yenn genre yi parce que heure bu bëggee kii ak man yenn yi rek man dama ko daan freiné musuma yëpp si benn côté waaw tey nag moom moo ñëw rey sama rak te incha allahu rabi bu yoon deful liggéeyam ñun dinañ def suñu liggéey waaw parce que tey da ngay rey nit du yàgg xam nga gis ko muy taxawaalu léegi loolu lan lay wundu soit dañuy korom soit ñu am nu mu demee parce que ñun nag bokkuñu ci famille boobu képp ku tuur suñu deret balaa ñuy kontaan dinañ tuur sa deret waaw te li ñuy wax fii lañ ko nar a appliquer nag waaw. ndax jot ngeen a xam lan moo sabab faat boobu problème bi jot ngeen ko xam wala. booy bi dafa yàgg eenal sama rakk bi da koo yàgg eenal ba booy bi dafa xaw a ragal sax sama rakk bi da koo xaw a ragal waaw da koo yàgg eenal man ak kooku am na fu ñu jot a jaar mais mosuñoo sekk ay xeex waaw parce que ni mu eenalee sama rakk noonu la may eenalee mais mosuma koo may kanam boobu noonu waaw. mais mbir yi fan la jógee histoire bi ba mu jàppal ko en boobu rek. non histoire boobu moo wax dëgg fa yàlla xawuma ko waaw xeex bi rek laa ñëw ñu wax ma ko nee ma rey na sa rakk waaw mënuma si dara te wax dëgg fa yàlla lenn rek laay wax moom na choisir prison wala mu dee loolu rek laa koy ñaanal na choisir ñaar yooyu noonu parce que duñu baale mukk duñ ko baal wallaay fii ba 25 ans bu génnee ni mu def xale bi dinañ ko def ñaar yooyu rek laa koy wax waaw. d'accord yan kàddu yu seede nga ñu mën a jox ci sa rakk jooju nga xam ne tey moom moo fi bàyyeekoo. waaw nit ku baax la wax dëgg fa yàlla parce que man heure lu ma mënta manqué bu ma ñëwee Cheikh dafa am yërmande man damay ñëw naan leen kii dafa am yërmande parce que man dama ko bëgg. su ma ñëwee toog fii nii damay jékki-jékki di ko laajte di ko nemmeeku Cheikh fu nekk laa koy wër Cheikh nekk na sama rakk boo xam ne ni billaay wallaay taalaay ba may toxu di génn si kër gi sama yére yëpp moo ma ko yóbbul sama appartement fi ma loué Cheikh heure lu ma am moom laay woo billaay wallaay ba mujj bi muy Cheikh bu fekkee yërmande rek wax dëgg fa yàlla amoon na ko te man maa ngi koy ñaanal di ko ñaanal yal na ko yàlla xaaree àjjana bu dee xol bu rafet rek mooy yóbbu nit àjjana man du ñu ragal dara ci Cheikh parce que nit ku baax la. jërëjëf ñu ngi la koy jaale bu baax a baax di la mosaw. waaw merci. yaay maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay yaay ba. tur bi naka la. Mourel Ka. Mourel lan nga ci seex. maa ngi sant. lan nga ci seex. Cheikh yaayam laa sama najaay moo ko jur ki topp ci sama yaay. d'accord gannaaw ba ñu la jaalee sa doom jooju nga xamante ne ni tey moom moo fi bàyyeekoo yan kàddu yu sedd rek nga ñu mën a jox ci moom. kàddu sedd lan laa la mën a jox ci moom Cheikh Mbaye man de maa leen juddule ba ñu toll ni mu toll Cheikh Mbaye mënu ma suma manqué respect xale bu may toppee ci moom bu def dara ma daggal saaga ma wax Cheikh Mbaye ne pat di ma xool bu bërki démb maa ngi ko naan Cheikh Mbaye mooy tul sa bopp yaayam xale bu ndaw nga yaa ngi door a commencé ku la jaay lu baax
fay ko lu baax ku la jaay musiba romb ko nga dem nga xam ne du la ragal du la tee dem Cheikh Mbaye li ma métti ci ñoom sama najaay moo leen jur waaye bu ñu ànd ak mbooloo yëpp mbooloo bi def bu ñu wëlbati ko koppaleen ay wi kenn du ko dindi moom dong la ñuy dund te ñoom duñu dindi seen bopp seen dara du weddi day te fatt rek di la xool len na ngi ci moom doomu aadama yàlla sàkk na ko muy xale bu tuuti du tooñ kenn waaye boo ko tooñee loo ko ëpp doole mënoo fekke ba mu dowal la danga ko rey nag lii moo tax ñu rey ko de bu doonte keneen la dina daw waaye kelam xalaatul di daw bu la tooñul itam mën nga tiim ci moom wax lu la nekk du la àddu waaw. naka rek ngeen déggee tiis bi nga xamante ni moo daal di ñëw rek dal ci seen kaw. tiis bi weddi wul ne yàlla mooy dogal de ndax nit bu tiiree bal mu dal yàllaa ko dogal waaye sabablu yàlla jàppale la ci yéene la waaw koo xam ne kii boo mosaan taseeg moom ñeme woo ko tudd dem ba naan di la tëkku ngay xale ba buñ la yónnee ñeme woo agsi ci moom waaw dëgg yàlla doy na waar xale bi yónni nañ ko romb na ko xaw ma luñ ko cokkaa sante bañ jotiwaat magum jëmm bu ma amee ci yow lu ma naqari maa ngi dëkk ak say waajur ñook say waajur benn lañu ma agsi ma ne yaay diw sa doom di def na nangam rus naa ko ndax yow nekk waaye bakal dema bëgg nga artul ma ko na ma di moytu tooñ. ndax ki def ñaawteef bi ay mbokkam ñëw nañu fi ñu mosawu leen. gis gunu kenn doomu aadama baayam nag mu ngi woote baayam mu nga ngaay de daa ko mu ngi woote di métitlu li xale bi def waaye beneen mbokkam yaayam di sunu ay mbokkam te nekkul ci koñ bi yaayam côté benn barax la dëkk waaw am na ñoo xam ne dégg naa ñu laan taxaw na démb ci police bi xaw ma gisuma ak civil fii teguma ko bët gisuñu ko bokk ci yaayam tamit baayam daal téléphone mu ngi woote foofu laa ci am. d'accord yaay booy ñu ngi la koy jaal. métti na noo ngi ñaan nag yal na naqar yàlla mën nañ ko muñ mënuñu ko muñ mais mën nañ dinañ ko muñ ndax yàlla tax ndax ku la ak kañ àddina kañ ko àllaaxira noo ngi koy ñaanal sama doom bi yàlla na ko yàlla malaaka yërmande seen yàlla na mottali ci ndawam ajana barke salaatu faati. wax na si maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. tur bi naka la. Penda Mbaye. Penda lañ nga ci seex. magam la. d'accord gannaaw ba ñu la jaalee sa rakk jooju nga xamante ni tey moom moo fi bàyyeekoo yan kàddu sedd rek nga ñu mën a jox ci moom. am nañu nakar trop sax am nañu nakar ndax si xale bi yarul la ku bëgg waajuram fonk ay magam waaye ki ko def xëy na rek yàllaa ko defee noonu waaye mën na koo jàpp doo ko bu ñu bëgg a dee mu indi mu ñu faji moo gën ni mu ko def billaay métti na trop nag. d'accord naka rek ngeen yëgee tiis bi nga xamante ni moo daal di ñëw rek dal ci seen kaw. billaay métti na lool sax li ma la wax rek métti na trop sax man dama tëdd ba fajar kenn waxuma ko ndax xew na dépp si guddi la xew sama goro bi moo ma yee mu yee ma mun ma jug nga ma ne ko jug naa nu ma jugoon nga sangu ne jàpp nga julli boo paree nga ñëw wuyu si ma sangu jàpp julli boo paree dama toog daa mel rek tax man dama ko yëg sama yaram ma toog fi ma toog rek mu ne ma Penda neexul ba neexul waaye seen seex daa feebar ma ne ko yëgale rek feebaru daa dee seex feebaru daa dee nii laa ko yëgee billaay. yan relation nga amoon ak sa rakk jooju nga xam ne tey moom moo fi bàyyeekoo. bëggal ma lool sax takk si man lool sax takk si yaayam man sax seex nag mun naa wax sax nag li mu takk si yaayam sax moo yokk samay jooy ndax foo ko seen yaayam loolu dong moo ma jooyloo saa bu ma gisee sama yaay rek damay xalaat Cheikh Mbaye ndax ni mu mel ak sama yaay billaahi. ndax jot ngeen a jot ci kooru Cheikh wala mu ngi ci hôpital ba tey. mu ngi si hôpital ba tey jotaguñ ko billaahi. d'accord ba amoon message booy lancé jëmale ko ci askan bi ngir ñu mën ci bàyyi xel ci jaaru yu mel ni tey ban message lay doon. saa yi daal lu mënta am daal bu ñu kiiwoon koo bi rek nañ ko si kii billaahi am nañu jërëjëf am nañ metti trop sax billaahi.